waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw kay gis naa ko sax gis naa message bi waaye xanaa dafa xaw a gudd dama ciy gaar kon jaar bu gaaw rek incha allah muy xasi rek inna ni xustu xasida gu neex nga moom daa bokk samay xasida moom suñ beeg mu taarif xam naa ci yoonu géej gi ci yoon bi loolu lay nuru ñu ci baxru xafiif faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun innani uztu bil ilahi al mu'ini min jami'i al adaa wa kulli la'ini li ma daan faral di wax rek nag mooy ne mbindum sëriñ bi yi nga xam ne ay munaajaat la dikkam ak boroomam li ma jàpp mooy ku koy firi waroo dogu ci ne lii la jublu ci lu jul lum leeralal boppam bindu ko wala mag ñi sësoon ci moom leeral ne nee na lii la ci jublu te am na waaye bariwul lool li ci xam wala koy firi arabiyan rek ne arab bi daal lii lay tekki wala boog arab yi di jamtal lañ loolu laay jublu إنني وست في الإله المعين من جميع الأسى وكل العين إنني عست بالإله المحين من جميع الأسى وكل العين daa wax ne innani uztu bil ilahi al mu'ini min jami'i al adaa wa kulli la'ini innani uztu mooy maa ngi muslu bil ilahi al mu'in ci yàlla mi aji dimbule min jami'i al adaa mooy maa ngi sàkku yàlla bi nga xamee ne mooy dimbule mu musal ma ci bépp lor wa kulli la'in ak képp ku ñu rëbbu la'in foofu fa'il maanaam maf'ul la képp ku yàlla rëbbu rek muy seytaane ak lam laaw ak mboolem lor yi yàlla maa ngi sàkku sa borom musal ma ci xasida gu tawxiitee la mat naa seetantal lool سارفا همتي لربي تعالى راجيا سقيه بماء معين mu ne saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqiyahu bi ma immaini mu ne saarifan mbir moom may ji soppi himmati li rabbi mooy saa yitte fu mu jëmoon fu dut ci yàlla yëgal ne bés tey wëlbati naa ko jëme ko te yàlla subhanahu wa taala fu sama yitte jëmoon fu dut ci yàlla rek yëgal ne tey jëme naa ko te yàlla subhanahu wa taala saarifan may ji wëlbati himmati sama yitte li rabbi taala jëm si borom bu kawe bi raajiyan mbiru ma jaaga saqiyahu ak mandalam ma mooy yàlla mandal ma bi ma in main ci ma un mahin mooy lan wax nañ ne mooy almaul azbu saafi ndox mu sell te neex qul araytum in asbaha maakum xawra fa man yatikum bi ma in mahin waaye fii nag xam-xamu maxrifa rek lañ jàppal moom la ci jublu nit yàlla bu ñaanee mandi loolu lañ ci jublu ñaare raajiyan saqiyahu bi ma in maini yàlla mànd ma ci ndox mu sell te neex bu dee ci aaya bi almaul mahin moo onamaay wax ne li ci gën ci raaje mooy alxuraan daa wax ne ndox ak nim leen yombe nii bu fekkoon sa borom daa def mu sori lool xóot lool nga xam seen bët du ci tege seen loxo jotewu ko ana kan moo di almaul mahin foofu maul mahin bi mooy almaau sahlu nga xam ne taraahu al uyun wa tatanaaluhu al aydi sa bët mën na caa tege sa loxo jigi mën caa jot kon loolu dañ koy simple waaye lu mat di bàyyi xel la wax na feneen ne afara'aytumul maa'a alladhi tashrabuun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluun law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun yàlla ne waa wax leen ma ndox mii ngeen di naan ndax yéen a ko wàcce wala yàlla ko wàcce bu neexoon yàlla bu def mu wax xatt xorom kon te ngeen a sant yàlla ci naan gi maa ma nag ca aaya ba suratul mulk in asbaha maa'ukum ghawraa fekkoon ndox yàlla daal mu sori leen lool mais seen bët du ca tege seen loxo du ko jote fa man yatiikum anakan moo leen mën leen bi maa in mahin ci ndox mu teew maa ngi moo ndox mu teew moo xam ne sa bët da koy tege boo ca bëggee naan sa loxo jote nga mën caa tànk kon loolu yàlla ñu di waaye bu dee fii nag bi maa in mahin ma leen naa jàpp ne leneen la jublu ndox mu simple mi kese
ماسكا بالكتاب مسك ضرير بيد القائد البصير المحيل ماسكا بالكتاب مسك ضرير بيد القائد البصير المعين bi nga xam ma sàkkoo ci suñu borom musal ma ci lépp lu lor musal ma ci seytaane ak lum laaw may xam ne sama yitte jépp wëlbati naa ko jëme ko ci yàlla subhanahu wa taala amatuma lenn lu may yittewoo mbaa lu may bëgg mbaa lu may yóotu lu dut yàlla ngërëmam waaye nag maa ngi yaakaar ci yàlla ne sama yóotu yàlla googu ak jëme ci sama yitte du na sax maa ngi yaakaar lool sax yow ak mandalam ma bi maa in may mooy yàlla mandal ma ci maa un maa in mooy ndox mu set a sell te mooy iman rek maarifu billah nee nag ginnaaw loolu nag maasikat may aji jàpp ngëb bil kitaabi ci alquran maska daririn ngëbu gumba bi yedil qaidi ci loxob aji wommat albasir ko aji gis almoyen ko aji dimbali ko gumba guy palamtu ragal a daanu ci kàmbu bu gisee ku ko mën a wommat ku ami bët njàccaar na gumba gay ngëbi ci loxob kooka mooy ngëbiru du am fu mu taamu day wommatu ci ginnaaw ka koy wommat rek mais noonu laa def ak alquran damaa jàppe sa bopp bu gumba gu xamul fu ma jëm teg sabab loxo ci alquran moo womat fu ma jëm fi lii daal waxit la ci adaw muxaalafatihi lil kitaabil aziz mooy du wuteeg alquran ci dara fu alquran junju jëm foofu lay dox jëm mooy maasikal may ji jàpp bil kitaabi ci alquran maska daririn jàpp gumba bi yedil qaidil basiril muin ci loxob aji wommat yoo xam ne ku am gis la wonat di ko dimbali وهو عزي ورفعتي وكنوزي وبه أرتجي انقياد الخران mu tàgg alxuraan nag ni mu ko baaxoo ne wa huwa izzi wa rifati wa kunuuzi wa bihi artaji inqiyaad alxaruni nee na waxu moom alquran izzi mooy sama tedd ga ci laa koy jële wa rifati mooy sama yëkkatiku ci laa koy jële wa kunuuzi mooy sama ndàmb maanaam samam koom ba tey ci laa koy jële moom wax alxuraan mooy sama lépp mooy samam koom mooy sama tedd ga mooy sama yëkkatiku wa bihi ci alxuraan sax artaji laa yaakaar inqiyaad alxaruni wommatuk aji banja alxarun buñ koy waxee léegi jublu ci daab ba joo xam ne dafa ñàkk a nangu dañ ko tàggatu wulli wuñ ko comme mool wax ne da ngaa bëgg a xëy rek takk ko saret wulli woo ko noonu mu bajante di lànk ka bañ saret ba fii nag bakkan la ci jublu wala boog ma ne saa jàpp ne bakkan la jo bi artaji inqiyaad alxarun bi mooy ci alxuraan laay ragal ne lépp lu të tege ci yoon ci alxuraan laa koy wommate maanaam bakkan sama bakkan ci alxuraan laa koy wommate من به رام رود سعد حنيد قاده طائعا لوحا مروني من به رام روض صعب عنيد قاده طائعا له عمروني ne man képp koo xam ne bii ci alquran raama la sàkkoo rawda saabin tàggat lu jafe anidin lu féttéerlu lu dëgër bopp qaadahu mu wommat ko taayaxan mbiru ma ji topp lu ñëw ko an murunin ci ak nooy nee na alquran mooy loo xam ne lu la jafe rek te sori la boo ko sàkkoo ci alquran da nga wommat loola mu topp sa ginnaaw da nga ko wommat mooy nga jiitu li nga soxla topp sa ginnaaw dana metti loolu na ngay wommat dara mu fas yéene tàggoog yow ngay diiroon teg moom nee nag loo sàkkoo ci alxuraan lu loola jafe-jafe loolu day wommatu ci yow ci wommatu coobare wommatu gu la topp an murunin ci ay murun mi ngi jóge ci marina shay'u yamrunu wala yamranu murunan ay laana mooy lu nooy marina ashay ida laana mooy fekkee dafa nooy léegi ñoo xam alliinu maa salaaba alliinu maa salaaba mooy loo xam dafay nooy waaye dëgër nag du yomba dagg daa bëgg wax fii rek ne man bihi raama rawda saabin saa yoo sàkkoo ci alquran tàggat lu jafe anidin lu dëgër lu fettirlu qaadahu wammat nga loola joxoon ko tambere bil maadi saa yoo xam mbiru ma ji topp la mu lay topp la koo ñeel ko an murunin ci ak nooy وهو فقري وعروتي وجليسي بأعاديس المزايا المكين mu wéy
ci tagg alxuraan ne wa faxri wa urwati wa jalisi bi ahadisi zil mazaya al makini nee na waxu moom alxuraan faxri mooy sama ndam nee na alxuraan képp lay puukaréwo du ma puukaréwo leneen wa urwati mooy sama buum gi dox sama digganteeg sama borom wa jalisi mooy sama wéttal alxuraan laay fréquenté moom laay toogal mooy sama wéttal waaye nag bi ahadisi zil mazaya ànd ak xadis yi borom mayya borom daraja almakin ku sax ka daraja muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam alxuraan ak sunna daal laay boole du ma leen tàggali mukk ñooy sama ndam ñooy sama buum gi dox sama digg sama borom ñooy sama wéttal li ñu wax ne mbindum nitu yàlla ci lañuy jëlee ay afkaaram ay xalaatam kon fii nga dégg Sëriñ Tuubaa kan def woon bokkut ne alxuraan yun moom mooy ña ngi day jàpp alxuraan kese sunna bokkul te loolu munta nekk ku koy waxe daana ci fen wu nëbbu rek waaye li leer ba leer mooy alxuraan ak sunna moom kenn mu leen tàggale ku bëgg jàpp ne da nga leen tàggale daana ci fen wu nëbbu mooy daa gëmut dalay diine ba ko mbubboo lool rek kooku mooy kan dil masayal makin ahadis yi kooku nga wax naa mooy borom maya mooy kan mu ne ahmad xawsi wali rabbi bisawatil karkuni ahmadil hamidin mooy ki nga xam ne moo ëpp cant ci way sant yi ahmada te mooy yuntu saa sallam xawsi te mooy sama xettal ga waru kuuni sama jeng li rabbi maam sama ci yàlla rek laa dox jëm bidaa ci alquran moomu watil ka ak ahadis yi maanaa ci alquran ak sunna laay doxe jëm ci borom subhanahu wa taala wali rabbi bidaa watil ka rukuni ahmadil hamidina ahmada xawsi wali rabbi bidaa watil ka rukuni ya ilahi alayhi salli wa sallim maha alin lahu wa ali yaqini daan ne yaa ilahi alayhi salli wa sallim maha alin lahu wa ahlil yaqini yaa ilahi ay sa borom salli alayhi wa sallim jullil ma ci yonent bi te sëlmalal ma ci moom maha alin ànd ak njabootam ga alin lahu wa ahli yaqini ak ña am kóolute ci moom mooy ña ko topp te gëm ko ñëpp yàlla nag ma jullil ci ñoom te sëlmal ci ñoom daa bokk ci teggin foo tudde turu yoon sax bala ngaa jàll nga julli ci moom noonu la ko defee ahlul yaqin googee nag la andi min albayani ya leeral ñooy ñan ñu ahlu yaqin ña min siyaabin tabattala li wakilin qad hadaahum bi nuuri abdil yaqini min sihaabin tabattalu li wakilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini daan ne min sihaabin ci ay sahaaba yoo xam ne tabattalu ñu dogulan dog mooy tàggoog lépp lu dul yàlla li wakiilin jëm ci yàlla mi aji gàddu nga xam ne qad hadaahum yàlla gindi na leen bi nuuri xaqil yaqin ci leeru xaqul yaqin mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbi habli istiqamatan wa intilaqan bil maradi wal damu anni dafini rabbi habli istiqamatan wa intilaqan bil maradi wal tamhu anni dafini rabbi yow sama borom habli istiqamatan yàlla nag ma may ak njub sax ci yoonu njub wa intilaqan akuk boy mooy foox jëm ci yàlla bil maradi ànd ak yuñ gërëm yi wal tamhu anni yàlla nag ma faral dafini sama li biiru maanaam lépp lu ne sàppal te du noonu yàlla na ma koy faasal dindi ma ko ya ilahi ya man alayhi ittikaali fukka kabli bi rawdi ahli shafini yaa ilahi yaa man alayhi ittikaali fukka kabli bi rawdi ahli safini ndeysaan yaa ilahi ewesa yàlla sa borom yaa man yow mi nga xamee ne ittikaali sama sukkandiku doy alayhi tege na ci kawam yàlla mi xam ne du ma wéeru ci ku dut yow bàyyi woon sa bopp ku dut yow fukka yàlla na nga dindi mooy xobbil dindil kabli sama jéng noo koy dine mooy bi rawdi ahli safini ci nga tàggatal ma waa gaal gii fii rek firnde ci ba koy boobu mi ngi ci yoon wi yàlla na ma tàggatal waa gaal gi tàggatal ma leen bañ man di dox sama bëgg fukka kabli bi rawdi ahli safini ajjil al-fatha wal tajud bi fuyudin muxjilatin sakban sikabi dujuni ajjil al-fatha wal tajud bi fuyudin muxjilatin sakban sikabi dujuni mu ne ajjil yàlla na nga gaawee al-fatha sama ubbeeku fathu mbir la ci mbir yi nga xam ne ñuy dox ci yoonu yàlla dañ koy xam
wala tajud yàlla na nga dotti bi fuyudin ci ay bëbb mooy ci may yu bari yoo xam ne muxjilaatin dañuy way gàcceel sak ban sikaa bi du juuni sotteeku ay xiin firee ko noonu addu juun ak adjaan ak dijaan yëpp ay jamu la jamu ad dajnu bu ko waxee nag mooy aw niir xiin woo xam dafa dem ba muur asamaan si ba gisatoo lu ca bokk loola keral suuf si ba gisatoo ci luy leer comme naaj loo mooy dajnoo dañ koy jamu du juun ak adjaan ak dijaan mooy daal yàlla nag ma ubbi te dottil ma xéewal yoo xam ne dafay gàccaal xiin wu ñuul kukk ci asamaan si di sotti la mu am ci ndox xéewal yu ëpp loola rabbi wafkuk asri wa rahni fa inni bi sunubi mukabbalun fi sujuni rabbi wafkuk asri wa rahni fa inni bi sunubi mukabbalun fi sujuni ne rabbi yàlla yow sama borom wafkuk asri yàlla na nga xob bi sama njàppeel mooy tàggale ma ak njàppeel mooy ak prison yi daal warax nii ak sama tayle mooy otage fay nii man kat bi zunubi ngir saw samay bàkkaar mu kabbalum kuñ jéngi fii si joon sama biir prison maanaam daal nii la nit yàlla di waxee suñu borom subhanahu wa taala buy wax ak yàlla da nga koy déggee mal farq baynal xaaliqi wal maxluuq ndax maxluuq bi lu mu rëy rëy daraja ak lu cëram rëy rëy ci amaamal xaaliq ci kanamu yàlla mi bindu du doon dara moo tax muy waxe nii ne yàlla di foo ma dara de lu ma dal rek bañ jàpp ma jéng ma tëj ma ci kaso day mel ne samay bàkkaar la loolu la tawaadox la yun sax dafa ne man tawaadaxa lillahi rafaxa ñu ne at tawaadoxu chimatul ulama wala dëbul awliya toroxlu mooy mbub mi nit yàlla yi di taarloo boo dégloo bu ñu wax ak seen borom da nga ne kii est ce que jar na topp sax day mel ne amul dara waaye fekk na yàllaa tol noonu mooy rabbi wafkuk asri wa rahni fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni yàlla nag ma tàggaleeg njàppeel gi yàlla nag ma xobbil sama tayle ba maam sama jëmm mel luñ tayle fa inni bi zunubi mukabbalun fi sujuni rabbi inni habdun kasirul maasi fal maasi xaayi wa baa'i wa siini rabbi inni abdun kathirul maasi fal maasi xaa'i wa baa'i wa siini mais rabbi yow suñu borom inni man mii day maa ngi seede na abdun jaam laa kathirul maasi bu bari ay moy laa fal maasi yaakaar naa moy yi sax xaa'i wa baa'i wa siini mooy sama tëj xaa'i wa baa'i wa siini ay xabsi maanaa yàlla ne man day ay moy rek laa gis sama diggante ak yow yaakaar naa sax moy yooyu moo waral tëju gi ci man tëj ma kon nag ba tey mooy li ngay dégg ñu rek suñu borom ne ko li yaxfira laka llaahu maa taqaddam min zanbika maa taaxar yàlla jéggal la bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te teewul mu daan sax ci di jéggul yàlla ba naan na ngeen di tuub ndax man bis damay tuubal yàlla téeméeri yoon wala ëpp téeméeri yoon ci comme ni riwaayaat di dikkee kooku ñu jégal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj lu muy tuub kon loolu nag mooy nit ñi yàlla daal képp ku ko xam te am ko booy wax ak moom dana feeñ ku ko am te xam ko booy wax ak yàlla dana feeñ loolu mooy tawaadox ci rek rabbini rabbi raqqini rumma saani sakili nuuna qabla faa'in wa siini mu ne nag rabbini rabbi raqqini rumma sha'ni zakili nuuna qabla faa'in wa siini rabbini yàlla nag ma tarbiya yow yàlla rabbini raqqini yàlla nag ma tarqiya mooy yàlla yow laa bëgg nga tarbiya ma te tarqiya ma rumma sha'ni ta nga yëwéna samay mbir mooy te nga tasfiya ma mooy dindi ci man lu dul noonu rumma sha'ni daan ne zakili nuuna yàlla nag ma sellalal an nuunu xablal fa wa sinta mooy an nafsu muy bakkan yàlla nag ma tarbiya yàlla nag ma tarqiya yàlla nag ma tasfiya yàlla nag ma tazkiya qaddini rabbi hablini bil masaaya misla shiinin min qabli miimin wa siini xallini rabbi xallini bil masaaya misla shiinin min qabli miimin wa siini daan ne xallini yàlla na ma defal li ñuy wax taxliya mooy fóot ci liñ ko mën a waxee wala raxas ndab rabbi xallini yàlla nag ma takkaayal ngañaay ya mooy yàlla ma takkaay bil masaaya ca may ya boo xee ma nekk nag misla shams mooy misla shiinin min qabli miimin wa siini ma doog ko ab jant yàlla na ma defal taxliya mooy jiitu taxliya mooy ndab bala nga caa def loo bëgg ñu jariñoo ko da nga koy raxas ba mu set bu bënnee nga sakk ko
boo noppee soog caa def aw ñam boobaa des na ko mën a jariñoo loolu na rabbi xalli nii yàlla na defal taxliya mooy fóot ma tàggale ma lépp lu dul noona xalli nii nga soog ma takkaayal bil ma saya ca ngañaay yaag may ya boo defee ma nekk nag misla shamsi comme jant moo tax misla chiini min qabli mii min wasiini ay misla shamsin listajib da'wati bima faqa sanni wa bima faqa rabbi kulla sununi listajib da'wati bima faqa zanni wa bima faqa rabbi kulla sununi ne listajib da'wati yàlla yàlla nga wuyu ci ñaan gi ma lay ñaan waaye nag bima faqa zanni ci lu kawe sama njort lu ma yaakaar ba ñaan la ko yàlla nag ma defal lépp loola wa bima faaxa rabbi kulla zunun ak lu kawe mboolem njort nit ñi lu nit njort man ci baax it yàlla nag ma defal lu ëpp loola habliyal kasba saa ulumin wa sa'yin wamhu anni ma kaana misla jununi habliyal kasba saa ulumin wa sa'yin wamhu anni ma kaana misla jununi na habliyal kasfa yàlla nag ma defal ak kasfu mooy wuññiku mbir yi inkishaafu ba'dil mughayyabaat mooy wuññeeku yenn ci mbir yu kumpaa yi nga di ko xam laata mooy am loolu nag léeg-léeg boo ko waxee ci ñi xamut seenu xam gàtt dañuy jàpp ne munta nekk jàpp ne boo ko waxee da ngaa wooteeg alxuraan ci li alxuraan di wax ne wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa hu ak alimul ghaybi wa shahada fekk kay waaye yooyu daa jël aw déggiin ko ne xam ne ne rëy bu yàlla koy xam waaye comme ci yàlla xamal dara nga xam ca dara mu ne ma nag rëy bu kat yàlla ab yónente képp la koy xamal déedéet nit mën naa ñàkk doon yónente ba suñu borom di ko déy dara kaana fi man qablakum mukallamun kooku ñëw ci xadis saxiix bu wér ne ñe leen jiitu woon te am riwaaya wala su anbiya ne ñe leen jiitu woon am na ci wax yàlla daana wax ak ñoom te duñ ay yónente ku mel ne xaafis ibn Hajar Asqalaani wax na ne mukallamun googu jamxu la kaana fi man qablakum rijaalun mukallamun wa laysu anbiya ginnaaw nag kuntum xayra ummati uxrijat linnaas yoon saa moo gën ci yonente yi aw xeetam gën ci xeet yi kon lii jaadu ci xel mooy ñu jàpp ne teraanga ji yàlla tere woon xeet yëwe yoon benn waa kër Muhammad daan jam fukk ba téeméer kon mukallamun am na ñoo xam ne duñ ay yonente ba suñu borom dañ leen di xamal di leen déy dara man ma daa wax ne rek bokk na ci ko mën a tekkeel sama déggin bu gàtt wala taala alam xisab Muusa wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an irdi'iihi fa izaa xifti alayhi fa alqihi fil yammi wa laa taxaafi wa laa taxzani innaa raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu minal mursaliin kon ñu ngi ne Muusa ba muy nàmp la ndayam xam ne yónente lay doon xanaa loolu doon xëy bu te yàlla ko dee te yaay Muusa doon yónente innaa raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu minal mursaliin nakay ndayi Muusa it bu muy laxas yónente yàlla Muusa di ko teg ca kees ga di ko tàbbal ca yem ba ca déeg ba ca géej ga xamoon ne daa del si xanaa loolu doon xëy bu te yàlla ko xamal te doon yónente mooy wa aw xay na ay wax yu ilham yàlla wax yu yaayi Muusa ne ko anertaxi nampala xale ba mu suur ba alxii fil yammi nga sànni ko ci ndox mi bul tax bul ragal sànni rek bul tiit sànni rek inna raadduhu ilayka man yàlla naa la ko dellu si waat wa jaa'iluhu minal mursaliin te daa ko def yónente waaw ba mu gëmee def loola kon ndeke moom ba Muusa diblee ñu sànni ko ca kees ga boo doon yaayam kii lu muy do ëllëg man ne kii ab yónente la kii ndax day dem ne day del si waat ci man loolu fu mu ko xamee ci xabalu suñu borom te day yónente yàlla Muusa mu du ab yónente ci wax ji gën a dëgër achaira yi seen njiit li moom jàppoon na ne ñooy yónente la muy Asiya kii ak Maryama ak Anna imratu Imran ak nday yónente yàlla Muusa ngir wax yu gaay fekk wax yu tashri wax yu ilham rek la bëgguma yaatal ci côté boobu waaye li ma bëgg wax rek mooy sëñ bi daal ñaan na ne habliyal kashfa defal ma kashfa yow yàlla za ulum mbir moom may boroom xam-xam wa sa'yin gu ànd ak jëfe defal ma kashfu te lu fu kashfu gi foor du ma ko doyloo def mooy boroom xam-xam buy jëfe lam xam waam xoo an nii te nga faral ma maakaana mit la jununi la ma bindoo woon tam nurum ndof nga tàggale ma ak moom wax nag bu dee ci yéen téere am na fu ñu firee naan yaa man lahu tubtu min af'aali majnuuni wax nañ ne mooy gëstu yooyu mu doon gëstu yenn ya حبلي اليوم يا إلهي رسوخا صف لي كالكلي بخير عيوني حبلي اليوم يا إلهي رسوخا صف لي كالكلي بغير عيوني من حبلي اليوم يا إلهي yàlla tey jii maa ngi lay ñaan nga may ma rusuxan ak sax jaaga war raasixuna fil ilmi mooy xam-xam bu dëgër
xam-xamu sariya bu wér sox fi lii kalkali yàlla nag ma sellal la sama xol bi xëyri ruyuuni ci dudu ay xumaag ar ruyuun jam hu raynu la ar raynu mooy xitaaul xal bi wala alxitaa u wasada xumaag ak muuraay goo xam ne day muur xol jàng kàllaa bal raana ala qulubihim ay ala qulubihim mooy am na lu muur seen xol ba lu dox seen diggante xam yàlla waaw ar raynul qalbi mooy xitaaun yaxjubul xalba anil maarifa wala xitaaun yaxjubul xalba anil sawaabi wal xaqiqa loolu mooy raynu mooy maxa shaqawati wa raynil qalbi inni a'udhu minhuma bi rabbi ñaanal na ko feneen kon nee na yàlla nag ma may am xam-xam bu wér doon boroom xadamun rasix fil ilmi ndëgg lu dëgër ci xam-xam bu toog bu diju bu bari te leer nga seetla ma sama xol ba dara lu koy lëntal lu koy lënd ko ba dara leeral du ci mën a tàbbi du am misla ruyun ar ruyun jam raynu واعف عني وحني اعمل حقوقا للبرايا وتقض عني ديوني واعف عني وعن يحمل حقوقا للبرايا والتقضي عني ديوني ne yàlla wax fu an yàlla nag ma jéggal lépp lu mu doon wa an yaxmil te nga yanul ma xuquqan ay xaq lil baraaya mooy mbindeef bu mu amee xaq rek yàlla na nga yanu xaq di wax sama diggante ak moom wal taqdi an ni duyuni te nga faral ma saay bor wal tajud lii bi an akuna xadiman lil kitaabil azizi fi kulli xiini وتجد لي بأن أكون قديما للكتاب العفيف في كل حين yàlla wal tajud li yàlla nag ma may bi an akuna ci ma nekk xadiman lil kitaabil aziz ma doon surgëb alquran di ko liggéeyal fi kulli xiin ci saa su ne nag yàlla naa doon ko wax fu mu fekk rek maa ngi dox ci service alquran حبلي اليوم أغثديني منه قائما تاليا بخير لحوني حبلي اليوم أغثديني منه قائما تاليا بغير لحوني nee na yàlla mu may ma lo dare tey ba ëllëg ma doon ko xam sama diine ci alxuraan képp laa koy jël du ma ko jël feneen حبلي اليوم أغثديني منه قائما may aji taxawe alquran taaliyan day ji jàng ko bi xëyri luxuun ci lu dul ay yàq al luxuun jam xu laxn wala laxn mooy alxata mooy muxaalafati sawaab mooy wuuteeg lu dul noona لكفي فطراره ولي حب هداه وعدا سنة الأمين المكين لكشف إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين ba tey loola génn waat ko ci qur'aan yu ni ndax nee na lixi fisraarahu yàlla nag ma wuññil secret alquran walihab hudaahu yàlla nag ma may njubug alquran wa huda sunnatil amin makini ak njubug sunnati yun sa mi xam mooy al amin mooy al makin شل دأبا علي ربي وسلم ولتدن لي به إليك سكوني صل دأبا عليه ربي وسلم ولتدن لي به إليك سكوني ne salli yàlla na nga julli yàlla suñu borom subhanahu wa taala de ban ba faww nag alay ci yonte bi rabbi wasallim yàlla na nga dooli kóolute ci moom waltu dim lii yàlla nag ma saxal sukuni samak daal ilayka jëm ci yow bi yii ci barke bi yonte saa salaam mooy yàlla nag ma def sama lépp jëm si ci yow yàlla subhanahu wa taala ci barke bi yonte alayhi salaatu salaam waltu dim li tilawatan wa qiyaman fi layali warfa dawaman suuni waltu dim li tilawatan wa qiyaman fi layali warfa dawaman suuni waltu dim li yàlla nag ma saxalal tilawatan maanaam yàlla nag ma may ma taqoo jàng alquran wa qiyaman taqoo koo taxawe fi layali ci guddi yi warfa yàlla nag ma yëkkatil dawaman ba faww nag suuni say mbir yàlla naa doon ali rafiqa sha'ni ku yëkkati ko ay daraja ku yëkkati ko ay mbir koy taxawe alquran ci guddi yi ku sax ci jàng alquran waxtu ne loolu nag maa ngi la koy ñaan bi imaam yi ci daraje sama njiit la wa malja yi ci barkeb sama wéeruwaay ba wa raïs yi ci barkeb sama kilifa ga wa bi ci barkeb sama dan ba faww tawal la yàlla na nga méngooy yàlla mu uuni samay fere maa lu ma yittewoo ci wala adduna lépp yàlla na ko féetewoo suñu borom du ma ko sottal ci barkeb sama njiit la ci barkeb sama wéeruwaay ba ci barkeb sama kilifa ga
mu yónni saa salaam وذات اختفاء بافتقاد ومقال كالفعل وقت خطوني waltahab liqtifaahu bi i'tiqaadin wa maqaalin kal fi'li waqta qutuuni ne waltahab li yàlla nag ma may iqtifaahu ak toppam yàlla nag ma may ku topp yónni saa salaam ci yett yi bil aqidati wal qawli wal fi'li mooy bi i'tiqaadin ci pas-pas wa maqaalin ak ci wax kal fi'li li ki jëf waqta qutuun ci waxtu sama sax ci àdduna al qutuun masdar la min qatana yaqutunu ida aqama bil makaan qatana rajulu ay aqama mooy waxta xutuun yi waxtu sama sax ci àdduna lépp daal yàlla naay topp yónni saa ci wàllu aqida topp ko ci wax topp ko ci ay jëf lu may wax yàlla na dëppoo ak lam daa wax lu may jëf yàlla na dëppoo ak lam daa jëf lu may fasit yàlla na dëppoo ak lam daa fase waltahab li iqtifaahu bi i'tiqaadi ànd ak pas-pas wala ci pas-pas wa maqaalin ak ci wax kal fi'l li ki ci jëf waxta xutuun ci waxtu sama sax ci àdduna وبسهسه الأعادي عني وتسني عنهم ضواب الفتون وبه زحزه الأعادي عني ولتصن لي عنه دوام البطون وزحزه الأعادي yàlla nag ma dandal samay noon sori la ma samay noon bihi ci barke yónni saa salaam waltasun lii yàlla nag ma ñoŋalal xam fu walif noon ya dawaaman ci lu sax butuni samay mbir mooy samay biir mbir samay secret al butun jamu bat na nee na sama biir yàlla na ump saay noonu يا مقيسا يعين كل فقير فك كبل الذي قضاك الرحين yaa mugiisan yu'inu kulla faqirin fukka kabla alladi gadaaka rahini yaa mugiisan yow yàlla may ci xettilee yu'in yow mi xa yaay dimbali kulla faqirin bépp aji ñàkk fukka yàlla na nga dindi kabla alladi jéngu kii nga xam ne gadaa mujj na kar rahin ni ab otaas kuñ jàpp otaas boppam lay wax ربي بالمصطفى المقفى حبيبي وطبيبي من العضال المحين rabbi yow yàlla bil mustafa al muqaffa ci barke bi yónni al muqaffa kadi kuñ topp habibi sama soppe ba ci barkeem wa tabibi sama docteur ba min al udal ci jàngoro yu të al muhin ya ji doyadil na jàngoro xa kuñ dal lompañ loola làggal la te jafe lool ak faj sama docteur moo tey faj ci darajaam laa lay ñaan لاستجب ولتصفي قلبي ونور واسعا واعيا جميع المتون listajib nga wuyu sama ñaan gi waltu safi xal bi nga sellal sama xol bi wa nawwir nga leeral sama xol bi waasian mbir moom mu ej yaatu moom xol bi yàlla naa yor xol bu yaatu waaxeen ba ji takk mooy ba ji mokkal jami'an mutun mboolem yax yi mooy mboolem téere yi yàlla nag ma wuyu ci li may ñaan yàlla na nga sellal sa xol te leeral ko yàlla na ko mooy xol bu yaatu bu bari lool bu takk mboolem mbind yi وتجد لي بعصمة في دوام ذا نجاة من العزا والفتون waltajud li bi ismatin fii dawaamin daa najaatin min al adaa wal futuuni waltajud li yàlla nag ma may bi ismatin ci ñoŋ mooy mucc ba doo mën a tàbbi ci lu dul noonu fii dawaamin ci lu sax daa najaatin mbir moom mooy boroomu mucc min al adaa ci mboolem lor yi wal futuun ak mboolem fitne yi ربي عجل قضاء حاجي وبشر عاجلا في مساجدي وخروني rabbi ajil qadaa xaaji wa bashir ajilan bi masajidi wa quruni ne rabbi yow suñu borom subhanahu wa taala ajil yàlla na nga gaawe qadaa xaaji faj samay aajo wa bashir yàlla na nga bégal ajilan ci lu gaaw nag bii ci man masajidi mooy yàlla na nga bégal samay jumaak samay jàkka wa quruni ak samay maas mooy ñi ma jamonoonteel al qurun buñ ko fataane al qaruun mufrad la day jubu am nafs mooy bakkan buñ ko jam ne qurun day nekk jam bu xarn maa buñ ko dàmmee ne qurun day nekk jam bu xarn fii ne loolu la jublu qurun yi mooy samay maas foofu nag am na junju beneen bu sew bu fi ne ajilan bi masajidi wa qurun yi ربي قدني وجد بأحسن سؤل لي وجل هذا الكتاب قريني
mu ne rabbi xud lii wajud bi ahsani su'lin liya wajhal hadal kitaaba qarini rabbi yow su borom xud lii yàlla nag ma wommat wala xud lii yàlla na nga wommat jëme ci man loolu maa ngi koy leen far fan yee xudd nii mooy wommat ma xudd lii mooy wommatal jëme ci man mooy indil ma daal xud lii yàlla nag ma indil bi ahsani su'lin ci ngën ci samay aajo wajud te yàlla nag ca tabe bi ahsani su'lin loolu tenation la rabbi xud lii wajud bi ahsani su'lin liya jut liya wa xut liya mooy jut li mooy may ma te indil ma danga may nangam ba indil ma ko rabbi xut lii wommatal jëme ci man wajud liya te nga may ma bi ahsani si la gën ci samay aajo wajal hadal kitaaba nga def alquran mi qarini muy sabab naatàngoo maanaam muy sabab àndaale dafa sabab qarin muy sama àndandoo muy alquran وليست بنفس ما بتقطعا وليجعل خف المشفع ديني وليشهد بنبذ ما بعت قطعا وليجعل خف المشفع ديني وليشهد yàlla nag ma seedeel بنبذ ما بعت te sànni gu ma sànni la ma jaayante woon ak yow xattan ci lu dogu la ma noon wàcc naa ko de وليجعل yàlla nag ma defal خف المشفع yi topp kuñ ramuloo ko te ma yun saasam diini muy sama diine man na nekk it xafal mushafahi ram alquran ndax alquran maahilun shafihun mushafa wa maahilun musaddaq waaye julli gim ci teg moo wane ne yonent bi la jublu wala itam xafal mushafahi diini al mushafa dañ ko julli ci yonent bi di ko wax julli ci alquran ndax daa sax ci xadis yi wax ne alquranu shafihun mushafa wa maahilun musaddaq صل ربي دبا عليه وسلم بالملا من بهم بدا تلديني waaye lim ci ne salli rabbi daban alayhi wa sallim war na kon yonent bi alxuraan di julli ci moom salli rabbi daban alayhi wa sallim bil mala ànd ak mbooloo ma ci mooy saxaaba ya man ña nga xam ne bihim ci ñoom badaa la feeñe tal diini sama wulli wala sama nooyal at tal diin bu ko arab waxee ismu la daf cee faral di attal yiin mooy ak nooyal la jóg attal biis mooy ak birij ak saxal waaye fii ne damay jàpp ne mooy loolee mu wax ci yeneen barab ne yàlla terale na ko dàqal ko ay noonam alag leen toroxal leen ci ahlu badrin enfin man fa wax ne sa wahaba lil wahabu fi thulaasa maa yuxjilul asharata wa thalaasa keroog talaata ja yàlla may na ma lu gàcceel fukki ñaak ñett loolu ci liy wax fukki soldaar ñett yoo xam ne ñoo ko doon diirandoo ay fetal yàlla ñori leen seen xitaaul ayni ñu janloog ahlu badrin daal di rab bi tiit ba def nañ def la ca xew ca waaye am lu sëñ bi kóllërante woon ak ñoom ci xisa bëgguma caa sori tax mu junde ko noonu ne wahaba lil wahabu fi thulaasa maa yuxjilu xasrat wa thalaasa ngay la mujj leeral xisa baak nam demee dafa am ku ci tuuboon ñëw daal di koy nettali foo mu ko fekk woon nu mu demee fàtt naa ko waaye du siñ bee ko waxal boppam ndax daam lu mu ci kóllante woon ak ñoom waaye daal lim ñaan fii kon mooy loo ko suñu boom defal sal rabbi dama bil malaa man bihim badaatal diini mooy mbooloo moo nga xamee ne ci ñoom laay nooyale samay noonu ci laa leen di wullee rabbi juddi dunya wa uxra bi kawni xaabidan xaadiman bi xayri sadini rabbi julli dunya wa uxra bi kawni aabidan xaadiman bi xayri sadini ne rabbi julli yàlla nag ma may dunya wa uxra fii fi àdduna ak alaxira bi kawni sama nekk aabidan day ji jaamu yàlla xaadiman day ji liggéeyal ko day ji liggéeyal yent bi waaye ne bi xayri sadin as-sadin ak as-sadiq ñooyam mooy alxaadim waaye nag baat sadim ko fa wax mooy bu ñu wax sadanatul kaaba wala sadanatul baytil xaram mooy ñu taxawee kaaba ga ci di ko baleeg di ko parfum di ko sorolo di ko yëfe noonu boobaa nag sadim la daax waaye bu nee sadin si xamu baalaxal la ca loola bi xayri sadini kon day mel ne fii daal maa ngi ñaan yàlla adduna ak alaxira ma doon kuy jaamu yàlla tey liggéey yoon tam ci ngën ji aji liggéey laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fii ma sauduni laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fii ma sauduni ne yàlla daaru salaam gee ma sant yaa ko moom tuuba ga ma sant yaa ko moom kon nag liyakun rabbi fii ma fii nag kun lii rek la mooy yàlla nekkal ma
zaudun gi xaal la buy dellu ci moom sëriñ bi du jaage mooy xabaru kaana ji xabaru kaana ji jaaruma jur ju jiitu la li yakun rabbi fihima xaala kaw ni zaudun mooy borom sax al udun ak al adnu masdar la ci xadana ay aqaama mooy sax na xadana bil makaam ci la dégg ci jannaatu adnin ay jannaatu iqaamatin kon day mel ne zaudun mooy borom sax fihima ci seen biir ñoom ñaar وترني يا رب برا وبحرا ماكثا في مشاكلي فعسوني waltarud li yaa rabbi barran wa baxran maakisan fi mashakili daa xusuni waltarud li yàlla nag ma tàggatal barran jéeri wa baxran ak géej maakisan mbiru maj sax fi mashakili samay santuwaay daa xusuni mooy borom sangewu mooy borom kaaraange waltudim li qanaatan bika rabbi rasidan mursidan bi sirri masuni waltudim li qanaatan bika rabbi rashidan murshidan bi sirri masuni waltudim li yàlla nag ma saxalal qanaatan ak doylu bika ci yow mooy yàlla naa la doyloo ta nga doy ma sëkk rabbi rashida yàlla naay aji ñor ju aji jub murshidan ju aji tegtalee ju aji wommatee ju aji jubale bi sirri masun ci sir bañ ñoŋal secret bañ ñoŋal wa tasuq li maraqibi duna kaddin aabidan xaadiman bi afdali diini wal tasuq li maraqibi duna kaddin aabidan xaadiman bi afdali diini wal tasuq li yàlla nag ma màngal màng mooy yàlla nga jiital andil ma maraqibi samay xewante fi yëpp duna kaddin ci lu du benn coono aabidan bi ma aji jaamu bi afdali diin ci ngeen ji diine yi xaadima bi ma aji liggéeyal yàlla wala yonte bi afdali diin ci ngeen ji diine yi wa bi yanfa'u dunya wa ukhra iyaali munqisan kulla saa'ilin wa madini wa bi yanfa'u dunya wa ukhra iyaali munqisan kulla saa'ilin wa madini wa bi yanfa'u yàlla na nga jariñe ci man dunya wa ukhra iyaali sama njaboot mooy ñi ma jaboote ñëpp yàlla na nga def ñu jariñoo ma adduna ak alaxira mun xidan mbirum may aji xeetali kulla saayil bépp aji laaj boo ma din ak aji borlu yàlla nag ma def ma koo xam ne lu waay di laaj bu dikkee ci man ma xeetali ko ku bor yi bay bor fatankal ko bu dikkee ma xeetali ko waltubasir sawi lxulumi bi xilmi wa sawi ljahli waltarukni yaxiini waltubashir dawil ulumi bi ilmi wa dawil jahli waltaruk li yaxiini bay di mu yim toll nii nag muy bii ak bi topp ba ca topp tegtal na fu sin bi teg ci xam-xam wóor ndax ni mu leen tàqalee mu ne waltu bashir yàlla na nga bégal dawil ulum borom xam-xam yi bi ilmi sama xam mooy li ma xam yàlla nay mbégtam ña am xam-xam wa dawil jël ak ña xamul dara waltarul li xiini yàlla na ma tàggatal sama jamono wa tubassir sabi taallumi turran wa bi'afin jami'ahum bil luhuni waltu bashir dabi taxal gis foofu kon borom xam-xam bi la wax ak jaahil yi fii nag mu wax ñi jàng xam-xam waltu bashir yàlla na nga bégal dabi taallum borom xam lu yi mooy ñu saako xam turan yëpp wa bi'afin yàlla na nga musale ci man jami'ahum ñoom ñëpp min luhun ci yàq mooy yàlla nañu gàgganti ko ci man wa tubassir bi al yatama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini wal tubashir bi al yatama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini yàlla nag ma def mooy mbégteem jirim yi ba tax ñu fàtte seeni baay ci waxtu ne maanaam bu benn jirim jooyete baayam ngir foo ko baay waroon féete mu seen ne féete naa ko fa wal tubashir yàlla na nga bégal bi ci man al yatama jirim ya dawaman ba faaw nag ansihim bi yàlla na nga leen fàttaloo ci man abaahum seen baay ya kulla xiin rabbi zidni ilman wa zidni sa'yan ya kariman ilayhi da'ban hanini rabbi zidni ilman wa zidni sa'yan ya kariman ilayhi da'ban hanini rabbi yow suñu borom zidni yàlla na ma dolli ilman xam-xam wa zidni sa'yan yàlla na ma dolli jëfe ya kariman aji tedd ji nga xam ne da'ban toujours rek ilayhi ci moom lay jëm hanini sama xay mooy jooyi cofeel daal ñëw ak sopp ba tey
حبلي الكسف مستقيما منيبا في الكتاب المبين أصل الفنون هب لي الكشف مستقيما منيبا في الكتاب المبين أصل الفنون nee na hab li al-kashfa yàlla nag mooy ak kashf waxoon naa ko sànq mustaqiman mooy ji jub muniban jooju dellu ci yàlla fil kitaabil mubiin ci alquran aslil funun ji cosaanul fànn yëpp alquran mooy fànn mooy nday xam-xam yëpp yàlla nag ma wuññil ci alquran moomu wasajib da'wati wa biltuf wa shuqli fawqa ma rumtu bishtikan wa anini wasajib da'wati wa biltuf wa suqli fawqa ma rumtu bishtikan wa anini wasajib da'wati yàlla na nga nangu sama ñaan gi wa biltuf yàlla nag ma ñeewantu te yërëm ma wa suqli yàlla nag ma andil yàlla nag ma màngal fawqa ma rumtu lu kawe li ma sàkku bishtika ànd ak ay nemmat wa anin ak ay binni mooy li nga xam maa ngi koy sàkko xor bu tooy di ko sàkko ay jooy yu métti ak i onk yàlla na ma ko defal waltasux min ka rabbi xayra salatin bi salaamin ila shafihi al amini ne waltasux yàlla na nga ma màng yàlla na nga màng min ka lu tukkee ci yow loolu lan la rabbi yow sama borom xayra salaat ngi xéew mooy yàlla na nga màng jële ci yow xéewal yu mag bi salaamin ànd ak kóolte gu mag ila shafihi jëme ko ci aji tinu aji ramm al amin jadi ñu wóolu te mooy yén saa salam وتهب لي سعادة وتوسع واكتبني به من أهل يميني waltahab li saadatan waltuwassi' waktubanni bihi min ahli lyamini waltahab li yàlla nag ma may yow yàlla saadatan ak texe waltuwassi' yàlla nag ma yaatalal samay mbir waktubanni yàlla nag ma boole bind ma bihi ci barke yonent bi min ahli yamin ci waa nday joor ya fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamini yàlla nag ma boole ci ahlul yamin ñooñee ci barke yonent sam وتعذني من الأذى والبلايا وترد للعدا وخلد معوني waltu'idni min al ada wal balaya waltarud lil ida wa xallid mauni ne waltu'idni yàlla nag ma musal min al ada ci mboolem lor yi wal balaya ak mboolem musiba yi waltarud yàlla nag ma tàggatal al ida noon ya wa xallid yàlla na nga bélal mooy saxal mauni samay ndimbal maun du jam xude maun bi xanaa alhamdu rek la samay ndimbal واكفني جملة العدا ولتعصني بك من إبليس الرجيم اللعين واكفني جملة العدا ولتعصني بك من إبليس الرجيم اللعين ne wakfini yàlla ma fegal yow yàlla jumlatan ida mboolem noonu yëpp waltu'idni yàlla nag ma musal bi ka ci yow mooy yàlla nag ma làq min iblis ar rajim ci iblis muñ jam moome jam mooy kon dàkku ci yërmande yàlla wal iyaazu billah allah ngi kun rëbb ko ولتنور قلبي بفتح والإسراح رب صدري بفيض ماء معيني waltunawwir qalbi yàlla na nga leeral sama xol bi fàttil ànd ko ubbi wal ishrah yàlla na nga ma leeralal rabbi yow sama borom sadri sab dënn bi faydi maa in maini ci bëbbug maa un main laa ci waxoon sànq rek ndox mu sell la وتسق لي مراقبي في ضوام يا معينا ما سال خير معيني waltasuq lii maraaxibi fi dawaamin yaa muinan ma zaala xayra muini nee na waltasuq lii yàlla nag ma màngale yàlla maraaxibi samay xamante fii dawaamin ci lu sax yaa muinan yow aji dimbulee ji nga xamee ne ma zaala musalin xayra muin di nga aji dimbulee واعدني اليوم يا إلهي واجعل عملي سافيا كسعي العيون wahdini al-yawma yaa ilaahiya waj'al amali zaakiyan ka sa'yil uyuuni wahdini yàlla nag ma gindi al-yawma tey nag ma gindi yaa ilaahi waj'al amali yàlla na nga def sama jëf yëpp zaakiyan ma ji sell ka sa'yil uyuun ni ki jëfi sang sa yàlla na sama jëf sell ni ki jëfi sang ya ومهني محايبي وترد لي سرمدا كل ذي جود ميوني wamhu anni mahaibi yàlla nag ma faral samay ayib samay sikk
waltarut li yàlla nag ma tàggatal sarbada ba faaw kulla di joxut képp ku boroomu weddi képp ko xam weddikat la mayuun ku am narkat mayuun bu tee dañoo fataa miim gi comme noonu siixa mubaalaxa la jóge ci maana yemiinu may na ji fi aw nar foofa maa inun ay kaadib boo dee mayuun comme mooy kaddaab narkat bu fekkee muyuun bi dambi la nag moom mooy jamu kisbu kon day mel ne sarmadan kulla fi juxuudin muyuun ay wa muyuunin mooy képp ku borom weddi tey boroomi nar bu dee muyuun boo ne kulla fi jaxuudin mayuun ba isufaan lay doon ci fii gi kulla fi jaxuudin mayuunin kuy am narkat ko xam day weddi boo nag mën a wax lu dul noonu mayuun googu nag muy gën a jamtalu muy jamu muy siix mu balaxa ci maa in waltafit afdal albaraya salatan wa salaaman wa sit dawaaman kunuuni waltasit yàlla na nga ma dolli afdal albaraya dollil ma ngën di mbindeef dollil ma ko salaatam xiiwal wa salaam ak dolli ko kóolute wasit te yàlla na nga dool dawaaman ci lu sax kunuuni samay sutura al kunu bi maanaam assitru yàlla na nga ma saxalal sutura sax dàkk zidni al-ifsa min manaa'ika turran واحمني عن أذى عصوب ضنين زدني الحفظ من مناهك طرا واحمني عن أذى حسود ضنين sidni yàlla nag ma doole xifdan ak saytu min manahika ci say yuñ tere yi turan yëpp nag mooy ni ma sàmmee bunu maa tàbbi ci luñ tere yàlla nag ma doolil sàmm googu wax mi nii te yàlla nag ma aar xan ada xasuudin ci ayu wala ci loru ku añaan daninin ku aay ab danin mooy albaxiil leen wax danin jubli ci siyul axlaaq ku bon ay jikko yëpp fi jamtalu yàlla nag ma aar te musal ma ci loru ku añaan ak loru nit ku aay ولتكمل عقلي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني ولتكمل عقلي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني ولتكمل yàlla nag ma mot lil xaqdi sama pas-pas yàlla na àgg ca gaaya ba wa ilmi sama xam-xam wa sa'yi samay jëf warfa il yawma yàlla nag ma yëkkati tey kullaha yëpp nag xaqida beeg ilmu beeg amal bi yëpp rek yaa moxin yow yàlla mi aji dimbulee dem foofu la fekkee jël mu benn paas allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa muhammad wa alihi wa sahbi wajal hadihi nuniyata fawqa dhanni amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu taala ahlam bi muradihi maam yàlla ak yonent bi xëy na ñoo xam li ci borom jublu dañ doon wax rek kam li mufradaat luxawi yi di firi waaye amu ci leen loo xam ne da nga dogg nañ ko waxee loolu ko jubloo